salaamaaleykum wa rahmatullah waa internet yi suivre seen Mouridullahi TV ñu fas yéene teewlu waxtaanu Serigne Sam Mbaye fii si Touba Ngaye Mékhé tey di vendredi 28 février 2025. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuhu. mbooloo ñu ngi leen di nuyu di leen sant leen jot li suñu mbég te dajal buñ fi dajaloo ci lu dul dara lu dul ngir yàlla ak yonent bi ak suñu njëriñ ëllëg jaam dellu ci borom rek mooy li ko war bu toogee jëmmi jamono di jànkonte mbiri addunaam di lekk di naan di nelaw di yeewu di doxay soxlaam war nay dellu si yoon yu bari ci boromam di seet ëllëgam di seet traayu bàmmeelam di seet daje bis penc ba di xalaat kër ga mu war a jëm te xamul fan la. kon nag képp koo xam ne sabab na ci daje bi ñu daje fii am nga ngërëm am nga tuyaaba te mën na joxe ci yaakaar ndax borom xam-xam yi wax nañu ne jéego bu nit jéggi jëm ci béréb bu muy xam ne yàlla wala mu di ci xam ëllëgam tuyaaba la joo xam ne yàlla rek xam ne mu toll kon fa mu jógee nu mu gën a soree rek da tuyaabam gën a bëree kon nag daje bi lu am maanaa la jamono joo xam ne ñëpp am nañu feex amul yaatu ku nekk jëm ci la nga bëgg ñu jëm ci pop ñu jëm ci waxtaan ñu jëm ci nelaw ak noppalu ñu sol seen dàll jëm fu ñuy dégloo ji mbiri suñu borom di fa déglu mbiri lislaam ñoom ñu war a sant seen borom la ndax baaxu yàlla la soo dellu ci yàlla rek ndax fàttaliku fàttalee bari na ci lool ñu ma sa waxtaane ci ay béréb ci ay jamono ndax suñu borom moo ko santaane na ci alquran wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum al azabu baghtatan wa antum la tashkurun an taqulu nafsun ya hasrata ala ma faradtu fi jambillahi wa in kuntu la min as-sakirin wa taqulu law anna allaha hadani la kuntu min al muttaqin wa taqulu hina tara al azaba law anna li karratan fa akuna min al muhsinin bala qad ja'atka ayati fa kadhabta biha wastakbarta wa kunta min al kafirin azza wa jalla tabaraka wa ta'ala xalaqnaa mawlaana wax na ci aaya boobu ne jaam ñi dellu si leen ci seen borom te ngeen jébbal ko seen mbir yépp ci wakkilu balay bisa ñëw bis bopp mbugal lay indi te xamu leen kañ la bu boobaa bakkan dana yuuxu ak pertam ndax sàggan bu mu sàgganoon ci wàllu yàlla ngir jagal ëllëgam muy jooy ne bokk na ci ñi torox bokk na ci nit teddadi bokk na ci ñi dugg ci tiis ak mbugal ak metit ak naqar bakkan di naqarlu sàggan bu mu sàgganoon ci wàllu yàlla di mébét su fekkoon ne yàlla jubaloon ne ko ba mu bokk ci way ragal yàlla ñi mucc ci bis boobale muy mébét ba mu séenee mbugal ma jëm si ci moom te xam ne du ko mooy mukk ak ne xool ma mën a delluwaat àdduna ba jëf ju ma tàqaleeg li jëm si ci man tey te mënuma ci dara suñu borom a koy tontu bala qad jaatka ayati fa kadabta biha wastakbarta wa kunta min al kafirina kay sama kaawteef yi ma wane woon ci àdduna ak yonent yi ma yónni woon ak mandarga yi ñu leen jox yëpp da nga ko wanoon gannaaw fulaaloo ko musulaa jaral dara nga weddi ko ci réylu ak réer ak càggante nga bokk ci ñi weddi sama xéewal suñu borom ne bis booba da nga gis gaa ñi fenoon ci kaw yàlla maanaam gaa ñi nanguwul woon gis la mu wone nanguwuñoo jaar fa mu leen rëddal nanguwuñoo topp lam leen sant seen xar kanam yi ñu kukk yu ñëkk ñu ànd ak naqar ak tiis ak metit
mooy wa yawmal qiyaamati tara llaziina kazabu ala llaahi wujuuhuhum muswaddatun mu ne alaysa fi jahannama maswan lil mutakabbirin ndax safara mën na xat ba jaam bu rëylu ba wacc li ko boroomam digal du ca am place mënu la nekk. kon yàlla azza wa jalla tàgg na nit ñi léegi fii ci lay xëy ëllëg ba du ci am sikk bu ko nangoo xam. bu fekkee ne nangoo na koo xam yàlla wan na ko lu mu ko xamee bu ko yàlla bindee nag ci xol boo xam ne dafa mel ne tax ñaj bu ñu yettul lu yàlla wax lu yonent yi wax lu borom xam-xam yi wax lu awliya yi wane ci kawteef dañ koy wan gannaaw te duñ ca mën dara. nit jóge fañ ko jëlee indi ko fii ñu ko indi muy béréb buñ koy nattoo ndax lañ ko tere dina ko wattandiku ndax liñ ko sant dana ko def wala kay day topp bànnee xam jiital ko ànd ak seytaane ba daanu ci fudul noona suñu borom indi ko ci àdduna ngir loolu di ko seet nag ba xam naka lay jëfee tey. moo tax mu ne fa amma man taxa wa aasara alxayaata dunya fa inna aljahima hiya almawa wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an ilhawa fa inna aljannata hiya almawa. jëpp jëmm joo xam ne bew nga wala nga jëf-jëfi fu bew nga fab sa adduna teg ko ci sa kaw àllaaxira maanaam nga jiital sa adduna rek mujjël sa àllaaxira safara yi ñuy wax jaxim mooy sa dëkkuwaay ëllëg. ki ragal taxawaay ba muy taxaw ca kanam boromam ëllëg def ko ci xelam def ko ci boppam di ko wattandiku àjjana mooy këram ëllëg. mooy man kaana yuridu al-aajilata ajjalnaa lahu fiihaa maa nashaa'u liman nuriidu summa ja'alnaa lahu jahannama yaslaahaa madmuuman madhuuran. yàlla dafa ne nit addunaa ngi nii danaa ko neexal ci sa xol rafetal ko ci sa bët di la seet ne la nag tere naa la ko boo si jëlee lu dul bugal ëllëg ak safara soo ko wanee gannaaw nag xemem li nekk fi man boo ëllëgee ma fayal loolu ba sa xol sedd. mu ne képp koo xam ne nag li teew nga bëgg te mooy adduna mooy sa itte ji gën a màgg li nga xam ci adduna rek la yem seetloo lu jëm ci ëllëg dara. yàlla nee na li nu la dogalal ci wërsëg rek doo ko wees waaye loolu rek la nu lay gaawale jox la ko fii ci adduna bi waaye kat ëllëg fa ma la jëmee soo boo nga xool ko. ndax yàlla dafa jaay àjjana doomu aadama yi lu mu leen ko jaayee seen bakkan ak seeni alal. jullit moomatul bakkanam moomul alalam ndax fekkee ne dafa bëgg àjjana ëllëg te yàlla xamal ko ne ko dama koy jaay te li ma koy jaayee mooy sa bakkan ak sa alal kon bu yàlla soxlaa moomatoo sa bopp. bi nga xamee ne wane nga ne njaay moomu dog na ndax def nga sa bopp jullit te yaa ngi bëgg àjjana ëllëg sa alal jëppit li ci yàlla soxla ko war a def bu yàlla soxlaa waratoo soxla dara ci sa bakkan wala ci sa alal. mooy inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. saaba yi nga xam ne ñooy ñi ci njëkk a wàqanteel di doomu aadama yu dajeek Muhammad alayhi salaatu wasalaam gëm ko dégg la mu wax jëfe ko mu xamal leen ne leen seen bakkan ak seen alal yàllaa ko moom waaye ci yërmandeem nee na leen mën ngeen ci am àjjana ci bu ngeen ko joxee. loolu ci la ñuy sukkandikoo jihaar doomu aadama ji jihaar mu jógee wàcc na këram wàcc njabootam wàcc fa alalam wàcc ay mbokkam wàcc yam dencoon ak yëpp fas yéenee dee ci yoonu yàlla ngir ëllëg mu am texe bu mat sëkk. kon bi muy dem xolam lépp luy àdduna génn na ca yàlla dong ne ci xolam. loolu moo tax mu am martabab shahid. daanu àgg ci fu nu leerale shahid mooy lan ak maanaam njaayante moomu ak jënnante ni mu defanteeg suñu borom te
njëg gi di alalam ak bakkanam la mu jënd di àjjana nan la demee. nit kon mbiram lu am xatar la mbiram ci àdduna képp koo xam ne jàppe nga ko lu woyof ku waru nga ndax safara rek wala àjjana mooy ñaari kër yi nga xam ne faaw mu jëm ci benn te la koy tey jëm ci bi mu bañ fii rek la koy jëfee te lu laaj farlu lool la laaj coono laaj yeewu taxaw jahran la ko yóbbu ca kër ga mu bëgg ëllëgit coono la liggéey bu metti la ak wattandiku la kon maanaam yi nga xam ne ñoo fas yéene jëmale ko ci kër ga mu bañ dox diggam ak kër ga mu bëgg yàlla kàttanal leen day waral mu war a sonn war a gën a daggi gànnaayam war a gën a takku war a gën a génne xelam ci nooflaay génne xelam ci bànneex génne xelam ci fàtte taxaw jaxaran yeewu di góorgóorlu fu mu toll te bañ a sàggan te seytaane ay pexeem bari na lool te du tàggoog nit mukk fi muy juddoo ba ñu togg ko jëf ba fi muy génne àddina fu mu toll rek di ko yàqal dana ko dikkal ci waxtu yi nga xamee ne ci la bakkanam di war a rot ngir bëgg li mu jaam woon yàlla yëpp mu perte ko jëm ci kër gu bon nga am na benn wàll yu boo xam ne benn doomu aadama mas na koo laaj ne ko man de kattanu seytaane laa bëgg xam nu mu mën a demee mu misaal ko misaal mu ne ko loolu doyu ma dama koy bëggoon a gis ci jëmmam mu ne ko seytaane baaxul de te nga ko bañ a gis mu ne ko man gis ko laa bëgg mu ne ko la ca mën a sababoo nag lu ma tawattandiku la mu ne ko lu mu ci mën a doon rek man dama bëgg sama kumpa dencee mu ne ko waa baax na kon nag bu bis sàngamee na nga dem ca dëkk sàng ca béréb sàngam ci waxtu takkusaan bala jant bee soo loo gis rek mu ñëw jëm si ci yow bu la laalee rek seytaane ngoor jumma ja daal di dem ca bis ba ca waxtu wa ca béréb ba taxaw di xool ba mu yàgg mu seen jenn jigéen ju màggat ji temp di ñëw jëm si ci moom mu ne kii de xanaa du ko ma doon wax jëm si ci moom rek mu taxaw di ko nekk ba mu agsi daal di koy song rek yenu ko ba mu kawe mu daaneel ko ci suuf daal di yëkkati bant bu wow xàcc ko ba di ko bëgg a dóor ne ko yow day sudul woon ne gis naa ne am nga juróom-ñaar fukki at yoo war a jaamu yàlla ci sa kanam te loolu ñemewuma koo gàddu bu dul woon loolu danaa la dóor bant bii rek nga dee daal di ko fay wacc ci dem waa ji bi mu jógee ba dellu këram ne man de waaye gannaaw juróom-ñaar fukki at dinaa ko dundaat soxlawul may sonn léegi mën naa toog ba juróom-ñaar fukki at yi rek des juróomi at wala fukki at ma daal di tàmbalee farlu rek ndax moom ak mujj a takku dekete juróom-ñaari fan la dese bi juróom-ñaari fan yi matee rek mu dal di dee deegu ko bett fekk ma nga woon ci bànnee xam rek ak la ko neex ndax gëm la ko jigéen ja waxoon fekk na nag seytaane lenn ci loolu di lenn ci ay pexeem rek kon pexe seytaane lu mat a wattandiku la lu mat a ragal la fu ñu toll wala maaw yi dañoo wuti ci ndax seytaane nit war na koy def ci xalam faw ndax mën a mucc ci ay pexeem ñi ne leen déedéet waxtu woo xamee ne rek lu koy niru ñëw na lañ ci war a def xel ñi ne déedéet li ma tax itte woo mooy ragal yàlla rek fexe ba xol dara du ci nekk lu dul yàlla mu ngi seen ñetti wax yu wuute fexe seytaane wala maa wër yi ragal nañ ko lool wala yi seen bopp sax ñoom dañ koo ragal ba fu ñu toll dañ koy wattandiku ndax dañoo am na benn wàll yu boo xam ne dafa mas di doxantu bis ba fekk iblis mu nekk jëmmiwaay yor dékkam ak martoom teg ci weñ di tëgg rek muy dox ba agsi doxe gannaaw ba agsi ci moom teg ko loxo mu bañ a siggi rek nekk ci lim nekk bu ne ko waaye yow dooma xool sax mu ne ko looy dox teluma la mu ne ko waaw li ngay def ba teluloo ma lan la mu ne man day damay tëgg laxaab ji nga xam ne gaa yi yàlla yi laa ko fas yéene laxaabe ba mën leen a yàqal rek wala yoo ne ko waaw yow de doy nga waar kon mbaa man dooma ci boole mu ne ko yow de jaraloo ma dara
yow jaaraloo ma dara bu ma la xoolee rek sama ñaari bët ñi da nga jàdd bu la yàlla dimbaliwul kon ay pexeem doy na waar lool nit nag su bëggee mucc ëllëg xolam dafa war set wecc ci lu dul yàlla yàlla dong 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 nekk ci xolam bañ caa bokk ak dara ndax lépp loo bëgg lu dul yàlla mu nekk kiiraay sa digg ak yàlla lépp loo xam ne lii séddoo na ak yàlla sa xol di am ci place bis booy dee dana am lu mu jëf ci yow te loola la koy dindi leneen lay doon kon doomu aadama war nay farlu ci dundam bala dundam a jeex ndax amul benn capital lu dul dundam gii li muy gàtt gàtt ci la fas yéenee yéwénal ëllëgam yàlla def nit muy ku bari pexe pexem yooyu it li muy bari lépp bu ñu ko jëfee ci li ëpp ci li koy lor rek maanaam addunaam lu mu yaakaar ne mooy waral texeg addunaam rek fàtte texeg àllaaxiraam bu fekkoon ne nag xel moomu mat na dëgg kon pexe yooyu yëpp daf koy jëmee ci lu koy musal ëllëg te jaar ci sunna si yàlla si nga xam ne mooy aada ji mu jëflanteeg waa adduna yi yàlla nee na wa nada'u al-mawaazina al-qista li yawm al-qiyaama yàlla nee na dina teg ay balance ëllëg balance yu juste yoo xam ne li ñuy wax lu sensible la lu tuuti lu mu woyof balance yi dana ko génne day wane rek ne nit daal ëllëg daraam du rëcc te daraam du raw loo tax sallallahu alayhi wa sallam ne nit na profité ci juróomam balay juróom fi mu amee kàttan na ci farlu ci jaamu yàlla balay néew doole ndax màggat fi mu wére na ko def ci jaamu yàlla balay tawat fi mu amee na ci wut ngërëmal yàlla balay ñàkk fi mu féexe na ci jaamu yàlla balay soxlaa ñëw fi muy dundee na ci góorgóorlu balaa dee ñëw ndax juróom yooyu yëpp lu ci nekk la cay topp day tax dootu mën a def dara fal yatazawwadu l-mar'u min nafsihi li nafsihi wa min dunyaahu li axiratihi doomu aadama na fab ci boppam ci alalam ci dooleem dawal ko fu mu jëm ëllëg na fab ci addunaam dawal ko àllaaxiraam ndax amul ci li mu denc alal ji mu am amul ci lu dul li mu lekk ba mu rees ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe wala li mu sol ba mu ràpp wala li mu dawal ci bàmmeelam rek amul ci leneen te adduna rombuwaay rek la dañ fiy romb di wéy tool la itam boo xam ne dañ ciy bay lu ñu jëriñoo ci àllaaxira kon foo xam ne rombuwaay rek la bu ko def kër yaa doon sa bopp mais ñu sallallahu alayhi wa sallam am na bis fekk na am na ñetti fan kenn toggul ci këram lekkul dara ànd ak Seydina Abdullah ibn Umar ci biir Madina bi moo agsee bay romb sàkkiti kër yi nga xam ne yenn ti tàndarma daf cee sax ngelaw li wa dalli doomu tàndarma yu yolax sallallahu alayhi wa sallam tàmbali di ci for ne Abdullah ibn Umar doo fora mu ne ko man ne tàndarma yi bugguma ko mu ne ko waaw man mi nga xam ne ñetti fan a ngi nii dara duggul sama gémmiñ bëgg naa ko loolu xam na ne ba mu ko waxee fekk Seydina Jibril daal di wàcc bi mu jàlloog Jibril alayhi salaam daal di dégg yëngu ci gannaaw mu geesu ne Jibril kii kana mu ne kii de Israfil la dafa dégg baat bi nga wax mu ñëw sàkku sa ngërëm ne suñu borom may na ko montagne yi wër Madina yëpp mu soppi ko wuru sa xaalis jox la ko ndax lot bi nga lot sallallahu alayhi wa sallam ne ko man lu may doyee nii ni ma demee ci adduna maa ngi mel ne kuy tukki dox ba ñaq taxaw ci kër garab ba saw ñaq feri nga dem kooku soxlawul kër ci kër garab bi nga xam ne du fi ne lu dul bu ñaqam fere rek mu jàll ndax bëggul yéexal tukkeem bi bëggul a tardé kon xam na ne loolu lépp yeenu nun wan nu ne adduna du kër te ku ko def kër da nga ko rëccu ëllëg ndax bis dafa ne ci kanam boo xam ne suñu borom misaal na ko lu bari ci alquran yubassirunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi banihi
wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fi lardi jami'an summa yunji bu keroogee ñëpp bay jànloo ñëpp ba kenn du laaj kenn yaay kan jànloo bi nga jànloo ku mu xam la mu nekk gis na mu mel te ragal nga boo ko feeñoo mu am xàq ju doxoon seen diggante mu laaj la ko te keroog ñëpp lott nañu kenn doylewul ngëneel te ñëpp lott nañ ci am tuyaaba kenn du laaj kenn waaye bis boobu aji tooñ dana ngéejoo woon fu metti foofee mu jëm ñu fab doomam teg fa wuutal ko fa te moom mu mucc mbugalum bis boobale su nit ki sañoon ñu mbugal ko doomam ak soxnaam wala mbokkam rakkam wala magam wala ndeyam su sañoon sax ñu jote ko bindee fii ci kaw suuf yëpp nit ak jinne ak malaayika yi ñu jote ko te moom mu mucc te ñooñu ñu lakk leen ndax njàqare ak tiit ak jaaxle ku nekk xam na ne loolu lu tiis a tiis la fa nit di demee ba bëgg ndeyam ak baayam ak doomam ak ñi mu xam ñëpp ak xaritam ñu boole leen dugal safara te moom mu mucc mbugal ba mu seen woon ne ci kawam la jëm te xam na ne du ko mooy ñu def sa ñooñee te moom mu mucc bis boobu ku ne xam na ne naqan fàggul loolu lépp li koy waral moo di mooy ba mooy jeex nag am nay ci yées lépp a bon waaye bi ci yées mooy bii wowal xol te bii wowal xol bokk na ca bëgg àdduna lool bokk na ca po mu bari ndax day fàtteloo nit ci yàlla te lépp luy dox diggante jaam ak boromam day waral texee di kon po ak ëppalante alal ak fàtte ëllëg day waral xol bu wow te xol bu wow day waral texee di xol dana wow ba tawat xol dana tawat ba dee bokk na ci gën a bon te gën ci tiitle mu di mébét nit fu mu toll mu ngi mébét lu mu am mu ngi seenu ne day dund ba faaw rek wala dund bu yàgg di seenu lu muy yàkkamtee am di am ay bëgg-bëgg loolu day tax du fàttaliku mukk dee du seetlu mukk ne mën naa dee tey mën naa dee ëllëg mën naa dee ngoon bu ko defee du ko fàggul mukk mu ngi fab xolam rek aj ko ci loolee mu yaakaar ci mbiri àdduna mébét mu yàgg mébét mu gudd mooy loolu la bokk na ci yi nga xam ne baa ñu baax ñi fi ñëwoon ñëpp wattuloo nañ ko nit ñi ndax li mu mën a indil nit ci lu bon loolu dana leer bu soobee yàlla mébét mu gudd mi mooy tax li gën a bari ci yedd ak tëkku gi bàmmeel di tëkku nit waxtu wu nit yewoo teg tànkam ci kaw suuf dana ko tëkku bàmmeelam dana wax ak moom te du ko dégg bàmmeelam dana ko ne yaa ngi fab sa tànk teg ci kaw suuf jëm ci ay soxlay adduna rek di ko lijjanti mel ne doo ñëw fii mukk te man de maa ngi lay nekk man maay néegu lëndëm de maay néegu wéetaay maay néegu sax bu ko defee sa jëf ji ngay jëf dana la dawlu ca bàmmeel ba ci waxtu woowa moom itam dana am lu mu la wax dana la xamal ne man mi nga dawal fii maa ngi lay nekk te duma fi jóg mukk lu nga agsi boo ñëwee nag li may jëf leen teg yow mu ngi aj ci sa yéene la nga yéene ci sa xol say cër jëf ko loola boo ñëwee rek man maay nii mën naa nekk day jaan mën naa nekk safara mën naa nekk itam xéewal gu dul dog waxtu wuñ koy yor ci bàmmeelam jëfam yee koy ñoo koy njëkkante dañ koy alawti ko bu duggee ci bàmmeelam bañ tëral ko jikkoom yi mu jikkoo woon ñoo njëkk a génn ci moom di ay jëm tàmbalee jëflanteeg moom waxtu woo xamee ne rek ñi ko doon denc wan nañ ko gannaaw bay dem mu ngi dégg ba tey seen tànk yi ni ñuy dale ci suuf ñooñu balay malaayika yee ñëw ñi koy laaj ci bàmmeelam ñooñu daañu tàmbalee wax ak moom xaat kon nit ki li muy dund ci àdduna di jamono bu gàtt mu war ci yéwénal
dund koo xam ne du fa jóg mukk muy ñaari dund alxayaatul barzaxiya wal xayaatul uxrawiya wa qiyaamu saa li muy nekk ci bàmmeelam lépp ba saa di taxaw te xamaguñu kan la yàlla rek ko xam la mu fa dawaloon rek la fay dunde moom la fay soloo ca lay tëdd bu fa jógee bu bis penc ba fa mu jaar jëm ca béréb bu pang ba dafa jaam ñooy daje ak lañ fay nekkee ba nañ fay jógee ba muy jéggi siraat ba muy dugg këram ci jëfam yooyu rek bu demee àjjana it li mu jëfoon rek kon dund gu dul jeex mukk la ku ko bëgg a fàggul ci dund gu gàtt say nelaw waru la bari sa fàtte waru la bari te xeg foofa ko wut fii li ci gën a gaaw mooy dëddu àdduna jublu yàlla ak sa itte yépp law kunta tuqinu maa yaati amaamaka min hawlin wa min sakaratin kulla iqaani lama ishtagalta bi dunyan la baqaa alaha bi jam'ika al-maalami al-qaasim wa min daani loolu xasida ko ñuy wax yaa saaxibun ishtigalin ñoo ñu yoon Cheikh Ahmadou Bamba di wax ma yow doomu aadama nañu boppam la ko xutbaa woon ci njëlbéenam bu fekkoonte ne wóolu nga dëgg wóolu li nga jëm ci sa kanam ci ay tiit ak sukkuraatis ndee nga wóolu ko gépp wóolu kon doo soxla woo adduna yi nga xam ne du sax te lu gaaw a wéy la mu ne bul waru ci poñetum adduna mi nga xam ne da nga ko fi wàcc rek da nga koy wàccal ñi lay doon ñu di say doom ak say mbokk ñu ne képp koo xam ne yaa ngi téye àll di ko dajale di ko denc la la cay lépp lu gën a dul xañ la ko ak nga perte ko rek mu ne bari nag aji sàggan joo xam ne dee ngi ko tiim ci kaw kàngum boppam bu xamoon secret ba kon dana naaw ngir tiit kon dana al ko fi saasi nit am juróom-ñaari cër yi ko yàlla dénk te juróom-ñaari yëpp benn bu ci nekk daañu ko laaj ëllëg te benn bu ci nekk da nga wax li ñu jëfe ci yow ëllëg kon yàlla na suñu borom dimbali ci sàmm loolu cër yooyu le ñu ci matal xaq sharia muy yoon wi mu tëral alquran indi ko dafa bokk ci melo adduna ak soppiku loolu ñuy wax tàkkta dañu adduna ko dàq soppiku ndax du sax ci menn mbir ci benn jaar bu la bëggalee tey naqaral la ay bis su sellee tey ci yow benn jamono benn waxtu dana nëx ay waxtu yu bare bu la reeloo tey dana la jooyloo ëllëg ay yoon ndax lépp loo ci am bànneex lu mu bari bari ëllëg rek dana la ko fàtteloo naka noonu itam coono yi ñëw gannaaw gi dañ tax nga xam ne bànneex bii nga jaaroon démb de amul benn njëriñ amul solo fàtte nga ko tey xaat moo tax ñu ne borom xam-xam yi ba ñu jeex ñi ci gën a tedd mooy ñi daw ak seen diine wacc àdduna te wuteeg seen bànneex nee ñu boo gisee koo xam ne kii nee ñu xam ne dara te mu wëlbati ko rek jublu àdduna kooku bu mu la doy mukk ci sa diine ak lu mu la mën a wax bu ko doy lool loolu moo tax ñi gën a bari ci ulamaaw yi dañu daan daw buuri jullit yi sax laa wax buuri jullit yi nga xam ne ay xulafaa lañ nekkoon dañoo nekkoon di taxawal sharia ci kaw suuf di ay jullit ñoo xam ne dañu daan jiite ay xare ci yoonu yàlla ngir topp ndigalal yàlla ak yonent bi ñooñu sax képp koo ci xam ne xamal nañ la ak jeng lu néew néew borom xam-xam yi dañu la daan daw loolu buñ seetee te bu ñu wax Jawharu Nafis ci Ahmadou Bamba woon na ca loo xam ne dëggal na loolu ba misaal ko misaal mi gën a rafet mu ni wa man yushariku muna fi izzihim yakun sharikahum xadan fi zullihim nee na buuri àdduna yi nga xam ne seetlu wuñu li ñu yor fañ koy jëlee ak daganam ak xaraamam képp koo xam ne bokk nga ak ñoom seen teraanga ji tey bu ëllëgee da nga bokk ak ñoom seen toroxte ja ëllëg
adduna nag wattandiku bi ñu koy wattandiku yëpp nit ki dina bëgg dafa gën a mettente képp koo xam ne kii moo la gën a xër ci adduna gën la cee noor gën la cee taq moo la gën a metti dee. boo seetloo rek xale bu tuuti buy naan du taq yaayam bu mu ëpp waxtu wuñ ko feralee taqali ko moom naqar yooyu muy am du dara ci nit ki nga xam ne dafa xëroon lool ci adduna ba bis bi muy taqali ko adduna tiis yi muy am ak naqar yi muy am lale ma waxoon ci liir bi du dara ci moom naqar ndax taqalikoo bi ngay taqalikoo adduna te nga jëloon sa lépp jox ko jëloon sa xol jox ko mbugal ak tiisam du nekk ba nga dugg bàmmeel waxtu wi nga xam ne ñu ngi rocci ruux bi ngay tàmbalee yëpp wextan war daf lay leer ne nit lépp lu mu bëgg buy taqalikoo moom te la taqalikoo bi di gën a metti nit ki nga xam ne dafa am dinaar wurusam ñu sàcc ko naqar ba muy am ki am fukki dinaar ñu sàcc ko ëpp naqar kon ki fa boon genn wàllaatu xolam jox adduna buy génn adduna tiisam mooy gën a woyof ki fa boon genn wàllu xolam jox adduna ki fa boon genn wàllu xolam jox adduna it tiisam mooy gën a woyof ki fa boon xolam bépp jox adduna ci waxtu génn adduna bi wax nañ ne génn ko ruux ci misaal bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaale ak borom xam-xam yi mel na ne caru garab bi gën a bari dégg mu nekkoon ci biir doomu aadama ba dugg ci cëram yëpp ba siiw ca ñu bif ko benn yoon mu war a génn noonu muy tiise noonu la génn ko ruudu ci di tiise ñu daal di xam ne itam li nit ñi defe ne dee gu gaaw rek moo gën a bañ a metti wala dee gu yéex moo gën a metti njuumte la ndax baatin la te ci baatin benn xefiinu bët mën naa yàgg ci jaam bii ba mel ne junni at lu yàgg ne junni at mën na gaaw ci beneen jaam ba mel ne xef a xippi loolu borom xam-xam yi lisaan nañ ko ba tàyyi Cheikh Abdul Wahab Sha'rani yi nee na benn bés daf koy julli timis di fekk Cheikh Aliou Xawaas mi nekkoon sëriñam kàbbar ba am benn rakkaat bi mu taxawalee ñaareelu rakkaat bi tari Fatiha ba mu jeex di tàmbali li ilaafi Qurayshin ilaafihim moom Cheikh Abdul Wahab Sha'rani mu tàmbalee boppu Baqara suuratul Baqarati tari alquran ba agsi ci li ilaafi Qurayshin fekk ko ci te jeexalagul saar bi mu wàcce alquran lépp mu wàcce ko fekk kee jeexalagul saar woowu nga xam ne kon fee ci karaama yi taw yi ne jamono ji ba mu yàgg yàggaay ñu mën fee wàcce kaamil te jamono bi ni mu toll ci xaqiqa ci nit ñi niñ koy gisee mooy diggante bu ñu mën a tari li ilaafi Qurayshin rek nga xam ne kon kàttanu yàlla yéemuwul fenn te ay sekkareem du jeex mukk te yi mu ci dénk jaam ñi rek bari na ci bi ñu ko waxoon ku ko xamul du ko mën a gëm mukk ku ko xam mën ngaa dem ba di jaamu borom secret yooyu wacc suñu borom ndax day rëy ci sa xel ba doo ko attan ku nekk gis na nasaraan yi ni ñu tegee Isa alayhi salaatu wasalaam yàlla te tuuti ci kawti fi suñu borom rek la ci suñu borom wane seeni xel attanu ko ba teg ko yàlla di ko jaamu ba dem ba def yàlla ñett kon nit ki mbirum tiisu dee ak woyafam secret bi yàlla la boo xam ne kumpay jaam ñi la fi sa toll moo koy xam fi sa tolluwul ko xam te dee it dana metti sax ci ku texee lool ndax yonent yi ak wàllu yu mag yi ak borom xam-xam yu mag yi daañu di bu ñuy génn adduna bu seen roo di génn adduna jaamu yàlla giñ daan jaamu yàlla te ñu ragal ne bu ñu dee dootuñu ko defati roo gi du bëgg a jóg ci béréb bi ñu daan jaamoo yàlla noonu muy daas lool malaayka yi dina xam te moom du ko xëcc ndax bañ lu metti ci nit ki dana yàggal sukuraat te fekk ñu defee ne texe bi la te fekk ak texe bu mag la ñu ko noonu ak kabiru naas yi ñi nga xam ne kilifa yu mag a mag lañu ci diine mu di ay yonent lañu wala ay awliya lañu wala ay ulama loolu dina dem seen i mbir bu jaam bi dee ba dem ci bàmmeel ñu ko doon waxee ne lay bàmmeel
waxoon naa ne ci beneen conférence ñetti tiis yi nga xam ne moom la kuy dee di yëpp mu bañ cee delluwaat léegi ñu dem ci laajte bàmmeel ndax li ñu bëgg a wax yëpp dañu bëgg bu ñuy wax diggante sëriñ ak taalibe duñ ci àggee li ñu tuddee murid moo xam muridu taalibe Cheikh Ahmad Bamba la wala muridu taalibe beneen la murid rek ci bopp li mu tudd mooy képp koo xam ne dangaa bëgg a jëm ci yàlla te àggagoo nga bëgg ku la jaarale ci yoon bi ba yóbbu la ba nga àgg kooku la ñu tuddee murid Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu tuddee yoonu murid tax ñu ci nekk ñëpp daf leen mur ay murid lañu Munkar ak Nakiir ñaari malaayika yoo xam ne yaa buñ def ci sa bàmmeel daañu fa ñëw ñu dikkee ñoo lay nattu dañ lay laaj liñ lay laaj yàlla ko gën a xam waaye bëgg a jëflanteeg jaam ñi ci kaw lu ñu xam ci kaw ay jëf ci kaw ay melo yoo xam ne ci lay jaar ba xam leen war a yóbbu mu yóbbu leen fa li muy tiis tiis li ñu wax ne Munkar ak Nakiir bu ñuy ñëw seeni bëñ la ñuy xottee suuf si ci jógee kaw asamaan ci jógee juróom-ñaareelu suuf nga xam ne seen baat bi ñuy wax yow ñu mel ne dënn boobu gën a tar seen bët yi mel ne melax boobu nga xam ne bu ne melax nga defee ne dafa dugg ci sa bët buñ la gëddee di la laaj kuy sa borom luy sa tegtal kuy sa yonent luy sa xibla la koy laaj bépp jaam boo xam ne sa xol selloon na ci ngëm amoon nga ngëm bu wóor suñu borom dana la dëral ba nga am fit tontu la nga war a tontu bu fekkee ne nag am nga ci naafeq dara wala sa xol gëm yàlla néew na ca doole da ngay réer sa xel day réer da nga tiit doo xam la ngay wax. wane nag jaam yi ni ñu rawantee am na si jaam yi suñu borom terale ci béréb boobee ñu am fit woo xam ne ak dal boo xam ne tontu loo xam ne dañ ko xamal nit ñi fii wane ne ñi kat ñi yàlla may lañu te may gi mu leen may fii ñu jaaroon a tax tey fa ñu jaaroon umpul nit ñi ndax gis nañ ko ci téere yi jàng nañ ko dégg nañ ko ba xam nañ ko loolu lépp bëgg a xeer nit ñi ci jaar yoon woowule ngir ñu am martaba boobule ëllëg. daañu wax ne Sidna Omar radiyallahu anhu benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nettali Munkar ak Nakiir bu ñu ñëwee ni ñuy laaje nit ki mu daal ne ko waaw ba mu ne ko yow Omar seetlu ci sa xel bis boo xamee ne bi Munkar ak Nakiir ñu ngi meloo nangam buñ dikkee gëdd la di la laaj kuy sa borom ak kuy sa yeneen mu ne ko waaw bu boobaa nii ma mel ni lay mel mu ne ko waaw mu ne ko bu boobaa leneen dana am nga booba ba mu gaañoo Seydina Abdullah ibn Omar doomu Seydina Omar gis na ko ñu ko feeñoo ne ko waaw yow na nga def ak laaj ko bàmmeel mu ne ñu ko nag ba ñu ñëwee ne ma kuy sa borom mu ne leen yàlla kuy sa yonent mu ne Muhammad ñu bëgg a dem ne déet du ngeen dem yéen it wax leen ma kuy seen borom ak kuy seen yonent mu ne ñu daal di xoolante ne kooku kat Omar bin Xattaab ñu daal di wane gannaaw daal di dem ne kooku kon ku nekk xam na ne ragal leen tiitul ñoo Yaziid ibnu Haaruna al-Waasiti bokkoon na ci sëriñ ñi Cheikh Abdul Wahab Sha'rani bokkoon na ci sëriñ Limaam Ahmad ibnu Hanbal bi ñu ko gisee moom it gannaaw day am bi ñu koy laaj ko bàmmeel nam ca def mu ne waaw man bi Munkar ak Nakiir ñëwee bi ñu ma laajee man leen waaw ma tey sama sikkim bu weex bii tàll nga leen waaw yéen daal yéen a ñàkk liggéey man mi nga xam ne juróom-ñett fukki at maa ngi jàngale nañuy tontoo malaaka ci bàmmeel ngeen di ma ko laaj waaye jëm leen fële mu ne ñu daal di wàññi ko dem ku ñuy wax Abdul Malik imaamul Haramayn al-Juwayni mooy sëriñu imaamul Xasaali bi mu demee ci bàmmeel bu Munkar ak Nakiir ñëwee di ko nañ ba agsi ci moom di ko xool ñemewuñ koo laaj ñemewuñ ko ne kuy sa borom ñu taxaw ba mu soob leen ñu wan ko gannaaw daal di dem loolu lépp dana wane ne kon suñu borom gën a leen a jaam ñi te nga ne lii ci ëpp mu ngi aju ci seen i jëf ak seen melaw xol rek nga xam ne fu mu toll yàllaa ne ci xolam fu mu toll mu ngi wut ngërëmal yàlla fu mu toll mu ngi xeñtu lu ko mën a may ngërëmal yàlla ak lu ko tax a mucc ëllëg mu réewu lépp nga xam ne fu mu toll li muy toppatoo ak li muy fexe mooy njëriñal addunaam rek loo tax sax li ne kullama azuma al-matlubu wa sharafa sa'uba maslakuhu wa taala tariquhu wa kasurat aqabatuhu li jaam bi bëgg te di ko sàkku na loola gën a réyee rek
dugg ca yoon wa cay àggale na lay gën a jafee te na la yoon wa di gën a gudde te na la tokkee di gën a bare kon texe ëllëg di lu gën ci ñaari kër yi ki ko bëgg na ma ko waxee woon ca tàmbali ba waru la nelaw waru la noppalu war na dellu si xelam fu mu toll di seet ab yanam seet li ci kanamam te li koy jox yàqin mu di ak wóolu yàlla ba jaamu yàlla gën a neex ci moom lekk ak naan ba wéet foo xam ne kenn du fa nekk xolam di nekk ci yàlla mu mel ne ku jekkiyaale ak yàlla di lu ko yomb di lu muy faral a def muy fexe ba fu mu toll du fàtte mukk borom bépp mbir mu bees di ko fàttali yàlla sallallahu alayhi wa sallam ragaloon na suñu borom ba nga xam ne bu ngelaw uppee mu tiit ba kanamam soppi ko bu déggee lu yëngu noonu kon nit bu nga ma matee dëgg xolam du jóg ci yàlla mukk te loolu mooy matu texe fa texe mën a yem looloo koy may doomu aadama fii ci àdduna sax nit ki sàmmoon teeg ndigal yi ak tere yi dana dem ba wuuteeg ñeneen ñoo xam ne ñii melewuñ ko ndax boo ragalee yàlla dëgg ragal yàlla dana def lépp ragal la nit ak lu dul nit boo ragalee itam lu dul yàlla yàlla dana la def nga ragal lépp yow itam kon boo xamee yàlla muy sa itte di sa bëgg-bëgg suñu borom ci boppam dana la fegal coonoy adduna fegal la coonoy àllaaxira Imaam Xasaali yi nee na dayo meññeeti diine ci adduna mooy xam yàlla ndax xam yàlla ni nga xamee ne gis yàlla moo dàq àjjana xam yàlla itam mooy li gën a neex ci mbiri diine fii ci adduna ndax teraanga ju nit mën a am ci adduna ak mbir mu nit mën a am ci adduna xam yàlla ak gën a neex ci xol ci ña xam yàlla ndax janloo taar pays suñu borom yi azza wa jalla bànneex la ci nit boo xam ne xol rek ko attan waaye bët mënu koo gis bëti xol nag waxtu xol seetee moo gën a mën a gis bëti bopp ndax bët yi bu la dara yiiree sa diggante ak li ngay xool dootoo ko gis bu la sore bu mu ëppit dootoo ko gis bu dee luy amee ëllëg te amagul dootoo ko gis bëti xol nag lépp ay yem ci moom lépp lay jànloon kon xol rek moo mën a gis suñu borom tabaraka wa taala xol moo mën a jànloog arasa kursi yu moo mën a jànloog jibril ak yeneen malaayikatul muqarraboon yi moo mën a gis lawhul mahfuus xol moo mën a jànloog ummul kitaab yi ak alkitaab bi mu bind kon buñ ne dayo meññeeti diine fii ci àdduna mooy xam yàlla ak wétlikoo ko ku xam yàlla du wéet alxaarisul muhaasibi nee na toll naa ci xam sama borom ak wétlikoo ko foo xam ne bu fekkoon doomu aadama yëpp dañoo dajaloo wër na ñi mën a yooxu di yooxu ñi am lu ñuy tëgg di ko tëgg ñëpp ñi am lu ñuy yëngal di ko yëngal ak ma nekk ci digg mandi moo xam ne gisuma dara lu ma wër ñoo leen képp ci sama xol lee du ma tànqal du ma wétali lii itam du ma wéetal du ma jàkkaloo kon yàlla gannaaw tuutam moo xaj ci nit lu tuutam bu dikkee ci nit dana ko wétali dana ko bégal dana ko kàttanal ba dara du mën a dox ci kanamam di ko tëj man kaana billaahi laa yu'jizuhu shay'un sallallahu alayhi wa sallam ci xutbaam ne bis boo xam ne dafa julli suba ba noppi yéeg ci kaw minbar bi di xutba ba tisbaar jot mu wàcc julli tisbaar dellu yéegaat ca minbar ba di xutba ba takkusaan jot mu wàcc julli ko dellu siwaat ci kaw minbar ba di xutba ba timis jot léegi bis boobu lépp luy am ba ba saa di taxaw waxtaane na ko ñi ko dégg nañ ko ñu ko déggul dégguñu ko ñi ko jàpp nañ ko ca saxaaba yi ko fekke woon ñi ko fàtte it fàtte nañ ko amul benn xew-xew bu fi am buy réeral doomu aadama yi wala mu di leen gindi lu dul waxtaane na ko keroog bis boobu nee na alayhi salaatu wasalaam ak texe day ki ko yàlla jagleel mooy ki nga xam ne itte woon ay bi boppam mu naqari ko mu di ko jéem a wattandiku ba talul talul ay bi ñeneen ñi ci des ñeneen nit ñi mooy ki nga xam ne
fab na ci alal ju ko lew ju mu fàgg woon def ko ci yoonu yàlla moo xam daf koo sarxe wala daf koo dimbalee jullit bu lot wala leneen lu mu ko mën a def te yàlla tax te muy alal ju ko lew yoo xam ne moo ko ñàq kooku mooy ki texe-texe bu mat mooy ki nga xam ne gannaaw bu mu defee yooyu itam tànn na di jaxasoo borom xam-xam yi nga xam ne seeni wax daf koy delloosi di nàmm xolam ni am xacc di nàmm meeweñ gu xomaat te mu wattandiku jataay ñi nga xam ne dañ koy dolli xër ci adduna ak di ko foloo ak di ko waxtaan yi dox diggam ak boromam mu ne ak texe gu mag di ko yàlla jagleel mooy ki nga xam ne delluwaat na ci boppam seet xelam rafetal ay jikkoom ba xolam laat mu wattandiku ba aw ayam ump nit ñi maanaam aw ayam du ci lor nit ñi